يا خير ضيف غدا بالبر والمداد على وسل الواد في البرد الأعداد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. maa ngi leen di ziyaare bu baax yéen ñi topp Touba Monde bi TV te lëkkaloog rajo Xassida online di sant bu baax sëñ Baye Fall Thiam mi nga xam ne moo ne ci wàllu xarale gi di leen ziyaare bu baax di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne tàbbi nañ ci jamono yi muy weeru koor mi shahru Ramadan mubarak di weer woo xam ne weeru ngëneel la di weeru njëggal di weeru raxas mboolem bakkaar yi nga xam ne dafa day na ci doomu aadama ni ñu ko xamee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne lislaam ñi ngi ko tabax ci juróomi ponk bu njëkk bi mooy nga wax laa ilaha illallah wax ni nangu ne muhammad mooy ndawul yàlla bi mu yónni ba ca topp mooy taxawal julli ba ca topp mooy woor weeru koor ba ca topp mooy natt azaka ba ca topp mooy aj màkka boo ko manee kon nee na ponk lislaam yi juróom la nee na bu njëkk bi mooy wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah ba ca topp mooy julli ba ca topp mooy woor weeru koor ak natt azaka ak dem màkk kon ñu xam ni woor farata la joo xam ne dafa leer nañ ci alxuraan ak sunna ak mbooloom borom xam-xam yi koor nag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne dooma jullit yi bu ñu xamoon koor ni mu baaxee ci ñoom ni mu leen di jariñe danañ bëgg at mépp nekk ramadan te baat bi sax baatu ramadan bi ay wax yu bari am na ñuy wax ni sax mi ngi tekki aw tàngaay lay tekki tàngaay wu tar lay tekki ndax am na sax ñu wax ni ramadan baat bi tur la ci turu yàlla yi nga xam ne dafa làqatu te loolu dafa mel ni Serigne Touba ci loolu yi la nekk ndax gis naa doo gis fenn fu mu tudd baatub Ramadan di ko sàllalu gis nga fi may wax naan yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri zaatil fadli war raxati di ko wax ni yow yéen weeru koor wu tedd wi nga xamante ni bi ci yéen ci lañ amee laylatul xadri te baatub yaa arab bu koy jëfandikoo dafa mel ne li tubaab di wax tudde vous rek doo ko wax lu ci lu koo respecté da nga ko wax di ci jublu mbooloo lay jublu waaye léeg dañ ko jox kenn ndax warmaal ko kon loolu ñuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy wax ni baatu shahru ramadan weeru ramadan day wane ne tur la ci tur yàlla yi te am na ku ñuy wax abul fida al hafiz ibnu kasir ad-dimisri ci ñooñu ci la bokk te bokk na ci li ñuy fekk ci njàngati Serigne Touba yi muy wax ni ci téeréb Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké nafaanallahu bi barakatihi wax ni sëriñ bi bu weeru koor masaa jot daanaka daawul tal dara daawul tëju sax lu bari lim daan gën a def mooy da daan dimbalee joxe la daan gën a baril ci kiyam daawul sax tëju lu bari te nit bu masaa ñëw soxla ci moom loo xam ne xaj na day mbiri aada yi danaa leen man de dañoo am gan goo xam ne fi ne daanaka tëluñu dara ndax moom nga xam ni boo xoolee sax wàllu takki sëy yu bari murid yi duñ ko def yu mel noonu rek ci sëñ bi la jógee ndax du lu araam sax ci ramadan waaye fonk weer yi moo tax te boo xoolee sax ci mbindi sëriñ bi da ngay gis muy wax ni ku nar a woor dëgg yaa nga war a tàmbalee ca ndeyu koor ga te ko misaale mel ni ab nawet nee na da ngay ruuj ji doo ko tàmbalee doo ko tàmbalee ci bay meeg yooyu mais kon nee na bu naree woor dëgg ca ndeyu koor wa ngay tàmbali jëm baraxlu xam ne bu koor gi ñëwee rek da ngay daal di noppi ci li ngay def kon ñu xam ni mbir la moo xam ne mu rëy fa suñu borom la ndax ni ko sëñ bi waxee rek muhazaman hinda rabbin la sharika lahu wa hinda ahli tuqa wal hilmi wa rashadi nam ko waxee ca ñaari xasidam yooyu yi nga xam ne dinaa leen ci ñëwal ci kanam yi fekkee jot gi may nañu ko kon ñu xam ni koor ñi ngi ko farataal ci ñaareelu atu gàddaay gi bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee jóge Makka dem Madina ndax yonent bi boo xoolee juróom benn fukki at ak ñett la dund ñeent fukki at am na ko Makka ñu doog ko yónni bi ñu ko yónnee toog na Makka fukki at ak ñett di alxuraan di wàcc muy woote bi ñu demee ba foofa ay jafe-jafe am ci la dem Madinatul Munawwara ci
Madinatul Munawwara def na fa fukki at ba mu fa amee ci ñaari at ba nag ci lañ ko farataal ci moom weeru koor ñu tàmbali ko def. kon yonent bi juróom-ñeenti yoon rek la woor juróom-ñeenti yoon la ma sa woor ci weeru koor yi ci la ko fekk li des nag fekk ko fi kon koor a ngi noonu bokk na ci li ñuy tax doomu aadama war cee gën a góorgóorlu mooy moom dafay loo xam ne ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee nee na aji woor ji day am ñaari mbégte ndax nee na bu dogee dana bég bu dajee ak boromam dana bég waaw benn bu ci nekk jaroon na ko ndax xam nga boo yendoo woor ba ngoon toogul ay waxtu lekkoo boo tàmbalee waate lekk da nga bég nee nag bu dajee ak boromam tamit dana bég yàlla nañu ko yàlla boole defal koor gi nag suñu borom ci moom moo ñëw di ko détaillé naan nii ngeen koy defee ci suuratul Baqara ni ñu ko xamee ci aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar la tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm farataal nañ ci yéen koor nañ ko farataale woon ci ña leen fi jiitu woon ndax lan ndax ngeen ragal yàlla kon koor meññatam mooy ragal yàlla su koor gi jàllee nga gis dara ak soppeeku amoo ko ci yow la nga daan kon ni nga doon def war ngaa jàq ci sa bopp te xam ne xaj na yow liñ doon sàkku ci koor taxul nga am ko koor gi nag ay fan yu li mu lay doon moo tax mu ne ayaaman maadudatin képp koo xam ne dangaa feebar fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxra koo xam ne dangaa feebar wala nga ne ci tukki man ngaa bañ a woor tukki boo ñëwee fay fii nag ab sew-sew am na fi ndax bu leen fàtte ni jamono yii alxuraan di wàcc boobu nit ñi bu ñuy tukki duñ jël ay oto amul ay climatiseur duñ jël train boo xam dañ ko climatiser doo jël avion yow tukki bi daanaka da ngay toog doo ci yëg dara nga xam ne fii nit mën ngaa xëy daanaka daw ay lu mat ay 300 kilomètres te fi nga toog ngay toog kon nañ xam ni ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee dafa waxoon saxaaba yi ne leen ñàkk woor ci ab tukki luñ leen may la ku ci bëgg jëlal ku ci bëggul nga bañ koo jël waaye fii jamono toll te yow leeru na ne déwén dana la fekkam déet te fay koor yomb lu jafe la ci ñu bari fi dañuy amee bari koor mais duñ ko mën a fay kon li gën mooy su fekkee da ngay tukki di tukki bi toggoogoo ci ab coono da ngaa war a woor soo demee nag ba tàngaay beeg coono beeg mënoo koo boole ak tukki bi nga dog te boo dogee bul lekk ci kanamu jullit yi da nga wut foo laqatu ba lekk mel ne ñëpp te lu ñaaw la loo xam ne gis naa foo xam ne fu Sëñ Tuubaa bi di wax ni am na ci koo xam ne sax ab majjoos la woon du ab jullit dafa gisoon doomam di lekk ci bëccëgu weeru koor yi nee na majjoos bi daal di dóor doom ji ne ko li ma laa xafista xurmatil muslimin lu tax nga ormaaloo jullit ñi kooku du ab jullit yàlla dogal bi mu dóoree doom ji ñu teg ci ab diir ab une semaine mu faatu kenn ca fóori yi na ci dëkk ba gis kooku ne de àjjana te kooku newut ab jullit kooku ne ko yow looy wut àjjana yow fi nga ne mu ne ko boo gisee ma dugg àjjana dóor gi ma dóoroon sama doom ne ko ormaalal jullit ñi bul lekk ci weeru koor bi ci la ma yàlla bi ma demee ba bëgg a faatu yàlla dafa maa defal xéwal ba nekk jullit kon ginnaaw ñi dul jullit sax wormaal weeru koor yóbbu na ne àjjana kon yow mi nekk jullit loolu beneen mbir la kon lu jar a bàyyi xel la kon mi ngi noonu ñu wër ba léegi mu ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun ànd ak jàppandal gi ci am ci booy tukki wala nga feebar ba mënoo boole koor gi ñu may la nga bañ a woor waaye wa an tasuumu xayrun lakum bu ngeen wooree de moo gën ci yéen kon loolu dana feddali li ma doon wax léegi ne nekkul ni dañ lay may na la booy tukki bul woor rek nga daal di bàyyi koor gi wala ngay am ñoo xam ne sax dañoo dem bay créer ay xeeti maladie yoo xam ne da leen dal ndax bañ a woor ndax dañoo amee ulcère wala yu demee noonu te fekk dara jotu leen ulcère boo xam ne weeru koor lay dikkal xam nga loola te docteur bi nga xam ne moo war la seet ba ne la bul woor docteur bi war naa xam lan mooy koor ci lislaam koor balaa mu laat ne mënatoo woor war naa xool digganteem ak yàlla xool sa wér-gu-yaram ba xam ne yow mii aptoo pour mën a woor bu ko defee boobaa li ngay def mooy bis bu ne nga leel koo xam ne lu ab jullit loo xam ne dana regg ab jullit boo demee ba léegi ba ca topp ay ba ca topp mooy sahru ramadan allazi unzila fihi alquran mooy weeru koor wi nga xam ne ci la alquran wàcc loolu rek waroon naa tax jullit yi gën a góorgóorlu gën a sonn ci koor gi ndax alquran mooy mujisaat bi gën a rëy boo xam ne mi ngi ci kaw suuf te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbaale wu ko xam nga yonent yu njëkkee seeni mujisaat dañ ko daan def doo ko gisaat waaye alxuraan moom ba léegi mi ngi fi benn téere boo xam ne ba kenn mënu cee dugal dara wala ngeen dara ay xale yu ndaw xamuñu ko
loolu war naa tax wàcc gi alxuraan wàcc biir weeru koor gi rek war naa tax ñu gën a fonk weeru koor bi gën koo jox gëddaam ndax alxuraan moomee ak njub la fi indi ak leeral teg nit ñi ci aw yoon di tàqale dëgg ak fen gis nga li lay wane ne njëlbeenu koor gi biñ doxee tuuti rek suñu borom da ko gën a dëgëral mooy fi mu wax ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu képp koo xam ne koor gi fekkate na la fi na nga woor lu dul nag koo xam ne da ngaa feebar ndax dañoo wax ne ci njëlbeenu lislaam maye woon nañ ku mën a leele te bañ a woor waaye biñ doxee tuuti la aaya bi wàcc mooy fa man shahida minkum shahra falyasumhu képp koo xam ne koor gi fekkate na la fi léegi da ngaa war a woor cib sart lu dul nag feebar dikk wala nga ne cib tukki bu ko dee boobaa nañ la mën a may nga fay ndax nag yuridullahu bikumul yusra yàlla ku bëgg ci yéen ak jàpp ndal la wala yuridu bikumul usra bëggul ci yéen lu jafe képp koo xam ne nag am nga ci bor na nga ko fay wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum na ngeen mottali li des koo xam ne da nga ci amee bor da nga fay koo xam ne da ngaa feebaroon ba wér na nga fay noonu yi ba noppi nag ngeen màggal yàlla te mi nga xam ne moo leen gindi ndax ngeen sant ko aaya bi ci topp mooy wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani dafa am benn sàmm bu ñëwoon ci yonent bi ne ko ku ñëw ci yonent bi ne ko waa yonent bi saasam yàlla fan la nekk mu ne ko ni suuti aaya bi wàcc mooy wa iza sa'alaka ibadi aaya bi wàcc de yonent bi Jibril ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nit yàlla ne yonent bi bu nit ñëwee ne la fu ma nekk nee leen ku leen jege laa te dinaa dégg ñaanu ku ma ñaan moo tax mu ne ujibu da'wata daa'i iza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun yàlla bu la nit ñëwee laaj la yàlla fu mu ne ne yàlla moo leen gën a jege seen buumu xol yàlla moo leen gën a jege seen buumu xol foofu nag am na sew bu ci ne ndax am na ñoo xam ne ñu jàpp ne bu ñaanee dara gisuñu ko rek yàlla mayu leen yàlla ruus na nit di ko ñaan mu bañ laa may te yonent bi da ko wax ci ñetti xaaj nee na ñaan ñetti xaaj la boo ñaanee dara yàlla mën naa mu may la ko ci saasa wala mu dencal la ko ba yomal xiyaam wala lu la naroon daal mu fegaleel ko loo xam ne daf laa waroon daal mu ñaan gi ñëw fegal la lool kon ñaan yàlla delloo ñaan benn ñu jox la ko wala ñu dencal la ko ba yomal xiyaam wala lu la naroon daal ñaan gi ñëw fanq lool ñu bàyyi xel ci lool ci njëlbeenu weeru koor gi nag ci lislaam dañ daan tere ku am soxna ngay jaxasoo ak moom ci guddi weeru koor yi weeru koor kenn daw ci sëy njëlbeen gi waaye metti na ba am ñenn ñu ko doon def léegi nag ginnaaw bala aaya ba wàcc wax ni uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum léegi nag may nañ leen ngeen di sëy ak seeni soxna ci guddi weeru koor yi am njëkk nag ngeen tàmbali di woor ndax hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna soxna yi ñooy mbalaan mi leen di muur yéenay mbalaan mii muur soxna yi biñ laajee Abdullah ibnu Abbas ne ko hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna lu muy tekki mu ne hunna sakanun lakum wa antum sakanun lahunna soxna yi yéena leen ci yéene ñoom ci yéen la ñuy dale yéen it ci ñoom ngeen di dale maanaam kenn ku ne da ngay mottali sa morom li nga xamee ne yàlla ku dañ kumpa la moo tax mu ne alimallahu annakum taxtaanuuna anfusakum man yàlla xam naa ne am na ci yéen ñu daan roccee ko di ko def di ko sàcc di ko def waaye baal naa leen ba noppi jéggal naa leen topp ma leen dara ndax nit mën na laa baal ba noppi am lu des ci moom lu mu la meree waaye nee na fa taaba aleykum jéggal naa leen wa afa ankum topp ma leen dara fal aana léegi nag kon xam nga alxuraan wàccatut fal aana baasiroohunna léegi mayee nañ ku jaxasoo soxnaam ci guddi weeru koor wabtaxu ma kataballahu lakum te li mën a juddoo ci jaxasoo góor ak jigéen mooy am doom mënees na koo def sax ci guddi weeru koor yi maanaam wabtaxu ma kataballahu lakum am na sax borom xam yu gëstu wax ni lii rek war naa tax ñoo xam ne mbirum planning familial lu safaanu ak lislaam la ndax ginnaaw wabtaxu ma kataballahu lakum te ñu xam ne bokk na ci li sabab juddu mooy jaxasoo gu diggante góor ak jigéen kon loolu lu jar a bàyyi xel la ba léegi yàlla di woy ne wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi léegi may naa leen ngeen di mën ngeen a lekk te naan lii tamit forme la ci maanaam may na jaxasoo diggante góor ak jigéen jëkkër ak soxna ci guddi weeru koor wi waaye ba bu ñëwee ba àgg ci waxtu yi ñu bëgg a jàpp nag ñu arrêté te waajal koor gi fii nag ab seeso am na ci tax dafa am benn saxaaba boo xam ne dafa bi mu aay bi wàccee ne
kullu wasrabu hatta yatabayyana lakum alxaytul abyad min alxaytil aswadi moom daawul ñaari wëñam wëñ gu weex wëñ gu ñuul def ci néegam xam nga day lëndëm bu ko defee muy lekk rek mu dem a dem ba ndeke naaj bi génn bu yàgg di yëgu ko bi mu ñëwee ci yonent bi di ko laaj yonent bi ne ko loolu li ci yàlla jublu mooy dañu guddi gi ak ñëw suba gi diggante bi guddi gi di dem suba gi di ñëw diggante boobu ngeen war a arrêté. léegi sax jamono toll na foo xam ne fi ne wàllu da ngay am sa calendrier xam bis bu ne waxtu wi ngay tàmbalee lekk ak waxtu wi nga xam ne moom ngay xëdd ak waxtu wi nga xam ne moom ngay woor ak waxtu wi ngay xëdd. sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi wax ni ci baat boobu yi ñuy wax ni wa an tasuumu xayrun lakum ñuy wax ni sëñ Tuubaa day tere ku firi alxuraan maanaam xaw ma fu ñuy teg wax ji ndax gis naa ci Masaalikul Jinaan sëriñ Tuubaa di tudd benn naar boo xam ne ab firikatu alxuraan la bu ne ca gànnaar mooy mooy fi mu waxee ne wa sayxunaa mufassirul quraani muhammadal mansuuba li daymaani wa suñu sëriñ maanaam di ko wormaal di wax ne suñu ka nga xam ne mooy muhammad ma nga xam ne ña ngi koy askanane ci Banu Daymaan te aaye bii sëñ bi ko firil boppam wa an tasuumu xayrun lakum sëñ bi ko firil boppam te lii mi ngi ci majmua bi nga xam ne sëñ Saliou moo ko dajale boo demee ci téere ba mooy majmuatun mustamidatun ala ajwiba wa wasaya Cheikh al Khadim sëñ Saliou moo bind ci téere ba ca kii ba ca fegg kii ba lii sëñ Tuubaa ci boobu moo ko te xasida yi nga xam ne ay xuraan yi loolu lu firi alxuraan jël benn baat nga def ci ay nangami bëy jàll maanaam dañuy léeg-léeg ab àtte dinañ ko tër jamono yam xewee lañ koy tëree xam nga bu njëkk ci lislaam demoon nañ bay tere koy tukki ci réew nit ñuul ñi waaye léegi bu ñu demee ba ñi nga xam réew nit ñuul ñi moo ko la kat alxuraan bu njëkk demoon nañ bañ ne alxuraan dañuy tere ku ko ŋàbb dugal ko ci réewum jullit ndax loolu mënati naa nekk jamono moo tolloon foofa ndax booba dañoo bañoon dara sikki ci alxuraan bañoon ñu dugal ci lu ci bokkut waaye bu ñu demee ba alxuraan nga xam ne léegi penkook soowoo yam alxuraan ji benn la booba àtte léeg-léeg sëñ bi boo gisee mu wax loolu booba xam ngeen ne jamono yi mu jàmmanteel xaadi yi fi nekkoon dañu àtteel buur yi di ko wëlbati nam neexee buur yi boobaa loola moo taxoon boobu sëñ bi def position boobu te ci biir loolu sax ci dundam ñëpp xam nañ ni jël na téere bu ñuy wax tafsirul Jalaalayni jox ko Alaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack su fekkoon ne lu baaxul sëñ Tuubaa du ma lu baaxul surtout nag koo xam ne wëllëre way juróom la da doon dox diggante loo xam ne day rafetal diggante way juróom nee nañ bokk na ci li doom deseel way jur ay xaritam nga leen di nommeeku ginnaaw boo xam ne way jur wi jiitu na te loolu xisa bu ñëpp xam la sëñ bi nag moo wax ne wa an tasuumu xayrun lakum fi nga xamee ne sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon fi ne nii nee na wa an tasuumu xayrun lakum ni ngeen koy mën a déggee mooy maa lafzuhu sawmu lahu nee na koor dafa am zaahir ak baatin nee na baatinu nee na koor dafa am zaahir ak baatin nee na zaahirus koor mooy bàyyi lekk ak naan te loolu moom daal ñëpp moom la ñuy def moom la ñoo xam ne bu ñu bàyyee lekk ak naan rek foog ne woor nañ te loola mooy zaahirus koor wama waalahuma ak lim màng fi nahaari ci bëccëg nee na zaahirus koor mooy bàyyi lekk ak naan ci bëccëg weeru koor gi nee na baatinu koor nag mooy lépp luy dugal safara nga baax xam naa moom façon déggin bi moom ñu bari war nañ ko dégg ndax ñu bari dañoo foog ni moom boo lekkul naanul rek koor gi baax na loo neex defal waaw léegi nag moo tax mu ne koor dafa am zaahir ak baatin zaahir si mooy bàyyi lekk ak naan baatin bi mooy bàyyi lépp luy dugale sawara te nga téye sa bopp nee na xol dafa am kooram làmmiñ am kooram cër yi am kooram nee na xol bi wooru xol mooy lépp loo xam ne bakkaar boo xam ne xol moo koy fas ci doomu aadama ci xol bi la koy defee nee na wooral ci loolu wooral xol bi bu xol bañ a def lool moo xam looy fas lu bon la wala looy xalaat la nga fexe ba xol bañ koo def nee na làmmiñ wi kooram mooy lépp loo xam ne day ci bàkkaaru moo xam lu mel ni wax lu dëgg la ak jëw bàkkaar yi nga xam ne ci làmmiñ lañ koy defee yëpp nga fexe ba yow wooral làmmiñ wi ci loolu nee na kooruk mboolem cër yi doomu aadama yi mooy fexe ba lépp loo xam ne ci cër yi lay jóge di yóbbu ni sawara nga waral ci sa bopp nee na nag xol bi mooy fas làmmiñ wi di ko tudd nit balaa def dara xol bi da koy fas làmmiñ wi tudd ko cër yi doo koo jëf boo demee sax am na feneen fu Sëñ Tuubaa di bind di wax ne alxalbu kal maliku fil a'da'i mahma yamil tamil ma iqtida'i nee na xol dafa mel ni xol mooy buuru cër yi
dugal xam ku ne xam ne buur ñam yilif di leen di def loolu la mu bëgg. léegi nag nee na xol mooy buuru cër yi fu xol bi jàng rek fa la cër yi di jàng. kon ñu dégg ko noonu te xam ni mbir la moo xam ne mu yàlla réel la. te gis nga Serigne Touba gis naa ci Minanul Baaxil Xadim bu Serigne Bassirou Mbacké mu wax ne weeru koor bu masaa jot naar bi nga xam ne moo daan jiite naafila ci njaareem ñu ko daan wax sa jaat da ko daan woo bu koor gi desee tuuti di ko làmb ci alxuraan bu wax di ko tariloo dara bu tariloo mu kii tariloo ko leneen di ko natt di ko xool mokkal gi nu mel di ko xool mokkal gi nu mel ba mu noppi ba mu leer na kii moom du dugg ak def dara mu yëkkati li mu war a dundee ci koor geeg yi muy soxla fa mu dëkk ak njabootam yëpp mu jox ko. Sajaat moom yi naafila na njaareem ay yoon ci nekku sëñ bi ginnaaw sëñ bi moo fa wër di fa naafila ginnaaw sëñ bi demoon na Touba sax di fa naafila waaw naafila na Touba ginnaaw sëñ Touba ginnaaw bi sëñ Touba jógee bi ñibbisee Touba naafila na njaareem moom naar bopp Sajaat ginnaaw bi ñëw nañ ndax xam nga daa mujj bi sëñ bi doog a dem Touba daa mujj Jurbel mel ne lu gent ba naari libaane yi sax xam ngeen moo taxoon ñuy wax sëñ Modou Moustapha ne ko ndax duñ mënoon fexe sulli sëñ bi di war ko njaareem ndax bi fa sëñ beneen bitik yi ak fépp a doxoon commerce ba yëpp dox ba mujj nag bi sëñ bi demee nag ci at yu njëkk yi Jurbel dafa fay kamaj mel ni mbooy rek dara nekkatu fa léegi nag naari demoon nañu ba proposé sëñ Modou Moustapha ne du ma ne du am de waaye sama bakkan du ko fekk léegi nag naar ba nag ginnaaw boobee xam ngeen ni sax sëñ Afi Bousso mi mujj jiitee daari kaamil yi njaareem ci moom demoon na Touba ca barab ba di fa jàng loolu firnde la ci naar boobu Sajaat ci daana naafila njaareem waaye mujj na dem Touba moom di fa naafila waaw boobu sëñ Massamba nga fa ak sëñ Fallou xam nga ginnaaw boobu nag Sajaat ginnaaw bi ñu tabaxee jumaa ji ci lañ dem ba sëñ Modou Boussa Fatikaan ni ñëw fa di naafila ba ni muy accès ci bàyyi sëñ Jatara ak sëñ Gédé moom sëñ Cheikh Stawala ba ci sëñ Fallou mi fa nekk doon sëñ Gédé kon noonu la tomee kon ñu xam ni sëñ bi daan dafa fonkoon koor gi ba ki daan naafila si bu masaa ñëw da koy woo di ko natt di xool mokkal gi nu mu mel di ko tariloo di ko xool ba mu kii ba mu leer na ko kii def mu daal di koy mboolem li mu yittewoo ci weeru koor gi mu jox ko. boo xoolee sax ba ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Bassirou mi nga wax ni njaareem guddi weeru koor sëriñ bi dafa daan xeetu lekk gune nga fa daan gis nee na taal yi daawul fay yow yaay seet bi nga bëgg rek waaye xeetu lekk yëpp ak li ñuy naan yu daggan yëpp da nga ko gis dafay am ba keroog ñuy nodd. nee na waa barsàq yi newoon ci biir këram sëñ bi moo leen daan jiite naafila lu mel ni aw seng lu xaw a oyof la def seen diggante nga xam ne ñoom duñ ko gis waaye xam nañ sëñ bi nombre rakkaa yi muy def bu ne allahu akbar ñu sëgg buy jàng ñu nee na waa barsàq yi daawuñu sax dem ci sëñ bi leen jiital bopp sëñ bi moo leen daan jiital weeru koor gépp waa barsàq yi moo leen daan jiite naafila loolu sax yomb naa xam ndax boo xoolee xasida yu bari yi mu def ci ramadaan yi nga xam ni suba rek maa ngi xool ma ne fi ne sëñ Tuubaa li mu def ci weeru koor rek mérité woon na fi ne ñu beral ko ab téere spécial boo xam ne dañ koy mool xaw ma yàlla kañ lay kilifa yi ñu jublu ci mel na waaye lu am solo la boo xoolee li mu def ci weeru koor rek mënoon nañ ko wutal ab téere spécial boo xam ne dañ ko tuddee weeru koor boo xam ne kii sëñ Tuubaa lépp nga xam ne ci sëñ Tuubaa lay bale ginnaaw loolu balaa ñoo kii foofu ma sëñ Baye xam naa saa soo bëggee kii rek ñu kii soo bëggee waaw ñu ko def ci kanam waaw bu ñu jógee ci loolu ma indi ab leeral tuuti ci wàllu weer wi fi mu ne maanaam nit ñi xaj na wàllu nouvelle technologie yi maanaam xarala yu yees yi baax na gépp baax waaye nañ bàyyi xel ni ñun ngir Malick mii ñu bokk ngir mi nanguwul boroom xam-xamu biddiw buy séenul nit ñi weer wi nit ñi am nañuy bët asamaan saa ngi fi fekkoon ni bët amul asamaan mi ngi fi bët a ngi fi nañ ko séenu ndax fi mu ne bu yàggul rek maa ngi gëstu benn université bu nekk fii Milan appareil bañ daan xoolee weer wi ay jamono dañ ko wekk fi ne teg ko ndax nee nañ baaxatul waaye léegi imaginer ñu demoon ba ne appareil yi ñu daan gisee weer yi dañ daan juum boobaa nan la ñuy def ko nit ki mën nga koo jëfandikoo ci mel ni gaawal sa tukki xeet yooyu yëpp mën nga ko jëfandikoo waaye lépp loo xam ne yow maîtriser woo ko 100% loolu ay ñeneen ña koy duñu jullit mën nañoo def enregistré benn weer ci seen appareil sax génne ko ne lii lañ gis weer bi génn feeñ na te waa loo ci man moo tax xeet yooyu yu jar a moytu gis nga sëñ Moulay Bousso ca Guédé
doomi sëñ Mbàkke Buso la dafa amoon benn xaritu tubaabam xam nga waa Gédé ndaka jekk dañoo xarañ ci wàllu ilmul falak mooy wàllu biddiw yeeg asamaan yeeg affaire calendrier yeeg yëpp. benn xaritu sëñ Moulay Buso la boobu sëñ Mbàkke Buso ngi dund daf ne ko yéen li ngeen di sonnee ci pour di calculer di xam weer yi fu mu toll ak nuy waxtu julli mën naa leen wutal appareil boo xam ne da ngay bës rek. léegi bi nga ko sëñ Moulay ñëw wax ko sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso ne ko bu fekkee indi nga appareil bi may dund ma gis baax na waaye su ko defut su ma fi jógee jàpp lañ ci dem leen bàyyee. nga xam ni maanaam ñoom mën nañoo lal ak caay-caay goo xam ne yow doo ko xam ndax ñoom seen domaine la yow du sa domaine moo tax li gën mooy nañ koy séenu te yonent bi li mu wax dani dëkk bu ne ñoo ko war a séenu seen bopp waaw. ndax am na xadis bu wér boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari bu ñëpp xam mooy xadisu Juwayra bintul Xaaris nga xam ne xadis bu ñu xam la ci saxiixul Buxaari ak Muslim yëpp xam nañ indi nañ ko nga xam ni kooka dafa dem Saam gis fa weer wa jóge fa ñëw Madina Munawwara fekk Abdullah ibn Abbas ñoom àjjuma lañ tàmbali ñii tàmbali samedi Abdullah ibn Abbas continué ba matal fanweer mu ne ko lu tax doyloo woo ñee te ñee di ay jullit yëpp mu ne ko yonent bi diggaluñu loolu yonent bi li ñu diggaloon mooy dëkk bu ne séenul ko seen bopp. loolu sax day sori téere sëñ Suwaybu bu Mbàkke bii ñuy Xuratul Ayni fi ne ku ca dem buntu koor boo ci demee sëñ Suwaybu mi ngi wax ni weer yu mas naa feeñ ci Yaman ñu wax ko Seydina Omar jamono Seydina Omar dañ leen déedéet dañ leen dëkk bu ne ñoo ko war a séenu seen bopp te yonent bi li ñu digaloon mooy loolu ne ko kenn ku ne séenul sa bopp. bokk na ci ngëneeli koor gi yonent bi nee na képp ku man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban wa xufira lahu ma taqaddama min zanbi képp koo xam ne da ngaa taxawal di ko naafila ramadaan ak gën koo fonk di góorgóorlu baax nee na yàlla dina la jéggal mboolem sa bakkaar yi nga xam ne ñoo jiitu woon. atte bi nga xam ne moo indi wàllu naafila ci ramadaan Seydina Omar moo ko njëkk a def ndax Seydina Muhammad xam ngeen ne dafa génn ñaari yoon ci guddi hadis boo xam ne soxna Aysatu moo ko nettali radiyallahu anha Abdullah ibn Abdul Xari moo ko ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa njëkk a génn julli ci koor di naafila ñaari yoon la génn guddi gu njëkk bi xaw a xat ñaareel yoon bi gën a xat yonent bi génnatul ne leen nag ragaluma ci yéen xataayu jàkka ji mais damaa ragal ñu farataal naafila ci yéen te bu baax doon ko man yonent bi nag moom mujj na daawul génn ci di naafila ci mbooloo ci ramadaan. Seydina Abu Bakar bi mu ñëwee tamit dafa continuer loolu Seydina Omar moo njëkk a dajale benn ilimaan moom laa lay wax ni mooy hadis bii nga xam ne waxaan Abdurahman ibnu Abdil Xaari anhu qaala xarajtu ma'a Omar ibnul Xataab moom lay nettali nii nee na Omar ibnul Xataab moo dox jamonoy ramadaan ci Madinatul Munawwara gis sa jàkka ji ñaar taxaw fii di julli ñett taxaw fii di julli ñeent taxaw fii di julli mu ne leen ñii de su ma leen boole woon ci benn ilimaan moo gën ci ëllëg sa ci la dem wooyi ku ñuy wax Ubay ibnu Kahab ci saxaaba yi la bokkoon te mokkaloon alxuraan ne ko bu subaa ci guddi bu ñuy naafila na nga taxaw ci jàkka ji jiite ñëpp topp sa ginnaaw ci ëllëg sa Ubay ibnu Kahab ñëw daal taxaw doon benn ilimaan ji di jiite ñëpp topp ci ginnaawam di julli Seydina Omar génnaat ñëw gis mbooloo mépp topp ci Ubay ibnu Kahab mu ne ni'mal bidaatu hazihi lii de bidaa bu baax la loolu mën nañ cee pataxlu njàpp ñi nga xam ne lu ñu gis ñu sos ko lu bees ci diine rek wala lu ñu gis lu xam ne xamuñu lu mu doon ñu ne bidaa la te lii Seydina Omar moo wax la ne ni'matul bidaatu hazihi lii de bidaa bu baax a ngi nii ndax mbooloom ñii di naafila ñaar ñett ñeent nga dajale leen ci benn ilimaan joo xam ne moo leen di jiite moo gën a rafet Seydina Omar moo ko def bañ ci jógee ba léegi nag ba moom la ñuy wóyal fi mu ne nii. bokk na ci li jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne koor pakk la boo xam ne day dox diggante nit ki ak i ñaawteef ndax nee na bu nit ñëwoon sax bëgg a xuloog yow fekk nga woor nee ko yow man daal damaa woor ba muy ñaari yoon inni saa'imun marratayni yonent bi ne maa ngi giñ ci yàlla wallazi nafsi bi yadihi la xuluuxu fammi saa'imi atyabu indallahi min rihil miski maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne sama dund ci loxoom la ne xeetu aji woor moo dàqal yàlla parfum bi ñuy wax misk ndax lan yatruku tahamuhu wa sharabuhu wa shahwatuhu kii woor daa bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi mboolem bànneexu yi min ajili yi ngir yàlla asiyaamu lii wa ana ajisi bihi loolu rek waroon naa tax nit ñi gën a góorgóorlu ci koor ndax yàlla nee na koor man maa koy fay leneen loo def keneen mën na la ko fay waaye koor moom nee na yàlla man maa koy fay asiyaamu lii wa ana ajisi bihi man maa koy fay wal hasanatu bi asri amsaliha benn boo def fukk lañ la koy fëral loolu mi ngi ci Sahih Bukhari
jël nañ ci ku ñuy wax Sahl radiyallahu anhu Sahlin radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saa'imuna yowma alqiyaamati laa yadxulu minhu ahadun gayruhum. nee na Sahl nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci buntu ci àjjana bu ñuy wax rayyaan boo xam ni kenn du fa dugg bu dul ñay woor. loolu rek waroon naa tax a gën a nit ñi góorgóorlu ci koor gi. nee na bu boobaa day am ko taxaw ci bunte naan ayna saa'imuna ana ñi daan woor fa yaqumuna nee na ñu daal di ne dëll taxaw laa yadxulu minhum ahadun gayruhum bu kenn dugg ci seen diggante kenn du dugg foofu ku dul ci ñoom. fa izaa daxalu nee na bu gaayee duggee na uxliqa nee na ñu tëj buntu ba falam yudxal minhu ahadun kenn dootu ci duggati. nee na jël nañ ci Sahl ba léegi radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na izaa jaa ramadan futihat abwaabul jannati dañuy ubbi bunti àjjana yi. wa fii riwaayatin anhu ci beneen nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ramadaan duggee futihat abwaaba samaa yi dañuy ubbi bunti asamaan yi wa xuliqat abwaabul jahannama dañuy tëj bunti safara yi wa sulsilati shayatin dañuy jéng saytaane. jël nañ ci Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma ak wajuram Seydina Omar mu ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni bu ngeen ko gisee ko weer wi fa suumu na ngeen woor wa izaa ra'aytumuuhu faftiru bu ngeen ko gisee bu feeñaatee ca mujj weeru koor wa na ngeen kori fa in xumma aleykum su fekkee weer wi dafa lëndëm ba mënu leen ko gis nee na faqduru lahu na ngeen xool bu baax te gëstu na ngeen taaxeerlu weeru koor wi maanaam ku xoor gisoo ko daal da ngaa war a matal fan weer. bunt bi nag mi ngi wax ci wàllu xëdd ndax ñu bari dañoo foog ne xëdd pour mën a bañ a yëg koor gi tax te xëdd sunna la su dëgër sax ndax jël nañ ci Anas radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tasaxaru fa inna fi suxuri baraka dee leen xëdd ndax xëdd barke nga ci. yonent bi nag xëddam li mu daan mujj mooy tàndarma ndax dina fi ne dem nañ ba docteur yi dem ba xam ni tàndarma mboolem vitamine da cee ne boo ko mujjee lekk ferñeent yi day des sa yaram bi ci bis bi yëpp te loolu ba mu koy wax booba médecine nii mu fii mu agsi gu fi moo tax yàlla na waa yonent bi xam waa yonent bi di wax mokk ak bànneexam. jël nañ ci Amr ibn al-As mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab saxaaba la li dox suñu diggante koor ñun ak ahlul kitaab yi mooy yahud yi ak nasaraan yi nee na mooy xëdd mooy aklatu saxar li dox moo tax kon nag bokk na ci ku bëgg a wuute koor ak yahud yi ak nasaraan yi nga fexe ba bañ a di xëdd te bañ a tëdd continuer. jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yada xawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi haajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. hadis bi nag nit ñi war nañ ko dégg bu baax ndax nee na koor du caage ne mooy bàyyi lekk ak naan rek képp koo xam ne bàyyi woo wax lu bon ak di ko def yàlla amul soxla ci nga bàyyi lekk ak naan kase-kase. xam nga sànq boo xoolee suuratu Mariama ci bopp ba rek yonent yàlla sayyidatuna Mariama bi mu amee doom sayyiduna Isa alayhi salaam bañ ñëwee ne ko yow foo jëlee doom ji kii ana koy bàyyam da leen inni nazartu lirrahmani sawma dama fas yéene woor du ma wax ne ci yàlla kon ci loolu la ñuy dégg ni koor ak dàggasante àndul ak xuloo. bokk na ci buñ noddee nag nodd gu mujj gi jëlee nañ ci ku ñuy wax Zayd ibnu Saabit radiyallahu anhu mu ne mas naa xëddandoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi ba mu fa jógee daa taxawal ñu daal di biñ xëddee ba noppi ñu yem julli biñ ko laajee ne ko kam kaana baynal azani wa suhuri diggante nodd yi ak xëdd bi ba ñaata diir la mu ne leen lu toll ak juróom fukki aaya nag fi ne ñu ngi ko natt ci juróom-ñetti minutes maanaam nodd gu mujj gi ak fi ngay kiyee julli gi ak fi ngay arrêté ak fi ñuy noddi war naa mat juróom-ñetti minutes war na ko mat maanaam bu ñu nee par exemple tey ñi ngi tàmbalee war 3h30 3h40 yow 3h30 bu jotee arrêté. jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne da ngaa fàtte lekk dara maanaam nga woor ba noppi fàtte ne yow da ngaa
da ngaa woor nga jékki-jékki rek lekk dara nee na da ngay kunne koor gi fal yutim si sawmuhu fa innama at'amahu yàlla moo ko leel. jël nañ ci Suleymaan ibnu Yasaarin mu ne mas naa laaj Umu Salamata radiyallahu anha ne ko koo xam ne dangaa yeewu waale janaba ndax day woor mu ne ko waaw ku yeewu waale janaba da ngay woor loolu janaba yàqul koor su fekkee dangaa jaxasoog soxna si te bët set te koor gi tàmbali te fekk sangu woo da ngay sangu rek te koor gi baax na loolu dara nekku ci. bokk na ci li ñu toppit maanaam bu wooree ba koor gi jeex ba am juróom-benn fan ya topp ca ndey koor wa shawaal ba juróom-benn fan yi ku ko mën a woor baax na yonent bi nee na képp ku ko woor jël nañ ci an abi ayub radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na man saama ramadan suma tabaxu sittan min shawaalin fa zalika siyaamu dëhri képp ku woor weeru koor ba noppi toftal te juróom-benn fan da ngaa mel ne ku woor sa dund gi yëpp. bokk na ci yonent bi doon tere tamit dàkk bisub àjjuma rek di ko woor moom kase dañ koy dàkk da ko daan tere ndax am na kum laaj mu ne ko dafa waroon àjjuma mu ne ko ndax waroon nga alxames mu ne ko déedéet mu ne ko da ngaa war ndax da ngay war àjjuma mu ne ko déedéet mu ne ko kon dogal kon dañuy bañ nga dàkk benn bisub àjjuma rek di ko woor moom kase moo tax mu yonent bi ne ko turiidiina an tasuumii gadan mu ne ko déedéet mu ne ko kon dogal kon dàkk benn bisub àjjuma di ko woor rek baaxul. xam naa sëñ Baye Fall mën nañoo yamani foofu ba xam naa yeneen jëmmi jamono rek incha allah yàlla defal ñu tawféex incha allah fan yi ñëw dinaa ñëw indi leen sëñ bi ak koor nga xam ne spécial boo xam ne dañuy teel tàmbali incha allah maa ngi ziare waa Touba Monde bi TV yëpp di ziare ñiy lëkkaloog ci rajo Xassida online di ziare sëñ Mountakha Mbacké yàlla na yàlla taxawal ko ba sànce yi mu tàmbali yëpp ci wàllu université bi yëpp yàlla yeggale ko jàmm. maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal suñu mbokk jullit ñi nga xam ne ñoo wàññeeku bu yàggul ci diaspora bi ñëpp yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana wane leen ak Cheikh Ahmadou Bamba te yàlla defal ñu jàmm defal leen ko ñu fekk ko yaat yu bare kenn bañ a maa ngi ci barke Sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil